mbokk bala ngaa seetaan vidéo bi abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx. buur fu ñu dugg yàq ko rawatina ci guerre buñ duggee ci guerre bu guerre ñëwee xat dugg ci réew ñu ñàkkan ñi am ñëpp danañ xiif ndax boo amee doo am foo jëndee ji xale yi seen njàng mi dana yàqu bakkan yu bëri danañ ca tuuru marché yu bëri dana ca jaaree tëj lu boobaa nag kenn rek moo ciy perte kenn moo ciy bénéfice wu ki amoon day gën a torox ndax li mu amoon da koy perte sa oto bi mën nañ koo fekk toj ko sa magasin bi mën nañ koo fekk tijji ko sàcc bagage te ne ki amutoon dara nag moom mën na caa profité fexe ba amee ca dara moo tax koo fekk bu ko bëgg guerre rek mooy ko amul dara moo tax kon soxna si ko am xel la moo tax mu ne kon loolu d'accorduñ ci waaye tamit nga déggee ci tamit ni ko sëriñ bi firee wane ne politiciens yi fu ñu dugg yàq ko boo duggee ci politique yàlla joxoon la alal soo amul chance nga ñàkk ko su la fekkoon nga am daraja soo moytul sa daraja sippeeku nga ñàkk ko bu la fekkoon nga am diine soo moytul nga ñàkk sa diine ji politique daal ki mu jik ci suñu réew yu mel nii mooy koo xam ne làmmiñam ngu rëy la yore te man koo ñaawal yore benn cartable su ko defee lu ko neex wax lu ko neexee tamit mu waxee ko danañ dem ba teral ko ngir ragal làmmiñam wax waaye boo ci dugalee sa alal ñàkk ko boo ci dugalee sa boo ci duggee daraja da nga gotteeku boo ci duggee sa diine boo amul chance nga ñàkk ko moo tax ma ne kon innal muluk iza daqaloo qaryatan afsaduha kon nag léegi buur bi gis nga ko moo leen ëpp xel wax na leen lii waaye nag mu des pexe wax na leen lii gars yi d'accord nañ mu des nag pexe parce que jigéen ñi mu am pexe lañ pexe mi mu ne bàyyi leen mu ut kado koo bëgg koo teral da nga ko tëral koo bëgg a tëral bul sonn teral ko rek su ma ko yónnee ay kado ci xeeti teraangay alal yu bari su nekkee buur fi li muy mën a mujj rek mooy dañuy fayloo impôt an mu jot ñu fay impôt bu ñu ëppee doole jëru ñuy xeex daal jëru ko mën nañoo fay impôt te ñu bàyyi ci suñu nguur gi nekk su fekkee yonentu yàlla la nag du nangu kado du nangu kenn nger ko li muy def rek kon caaxaan yi neen da ñëw ba jëlee ñu ci kon nag la fay sët rek mooy dem jébbalu ji ñaar ñi nag mënuma koo xam lu dul ma jël kado yónnee ko bu fekkee nitu àdduna la day jël kado ba bàyyi ñu ci suñu caaxaan yi buy nitu yàlla dañuy delloo kado ba jëlee ñu ci suñu caaxaan yi indi ñu ci dëggam bi kon liñ ci déggee nitu yàlla warta nangu kenn nger ko nitu yàlla nekk ab sëriñ bu nangu kenn nger la bu la kenn nger ci 4-4 bu la kenn nger ci jox la ay 100 millions ki 50 millions li la yàlla defal jaarale ko say maam ko gën a fort li la yàlla defal jaarale ko say maam mooy yaakaar te àdduna li ko tax a yaatu yëpp mooy yaakaar soo fii dund yaakaaratoo dara kenn yaakaaratul la deega sooy boo tàggee sa bopp moo tax fukkamaa bi dañuy wax ne maa adyaqal umru lawla fushatul amal dund moo kat bu taxutoon ak mbébét waaye li tax àdduna yaatu yëpp mbébét yi rek ak yaakaar yi man de maa ngi bëgg a jàng su ma mokkalee alxuraan bëgg naa jàng xam-xam su ma ci bàyyi ko bëgg naa dem réew ma Italie dem liggéeyi su ma ci bàyyi ko bëgg naa takk soxna su ma ci bàyyi ko am samay doom yi nii laa leen bëgg a yaree loolu yëpp xam nga da nga ko fekkeem déet mais yaakaar rek yaa ngi yaakaar jël sa tool ut jiw yaa ngi koy denc xam nga dañ la fekkam déet nga ñëw bu pare bëgg naa bay damay jël ñàng mi surga wóorul la bëgg naa jàng maanaam ci université bi fii laay tànn matière sàngam su ma paree lii laa bëgg a génn ndax da nga ko fekkeem déet waaye yooyu moo tax àdduna bi gudd bu taxutoon loolu rek àdduna xat yow nag sa maam yi fàggul nañ la ku la gis yaakaar la fu la séen 3 mètres sànni ay dàllam te pourtant mi ngi dàll mën na laa dàq jaamu yàlla mën na laa gën yow jox la ñaari loxo sa loxo bopp bi mu tolloog yow ak sa loxo maam bi mu la dolli loolu teraanga la te beneen bi tamit duñ ca yem nga woote liñ doon dajale at mi yëpp ci daayira yi at mi yëpp liñ doon dajale ñu boole ko indil la ko ci nga toog boole ko grand sonn loolu bëgg laa gis njëkkati loolu lépp jox la ko joxoo kenn paas jëndaloo kenn yëre ñoom ñëpp sukk seen kanam luñ bëgg ñu ne tafli ñu waaye nga ñaan la nga ñaan tafli leen ñu raayoo ko te mbedd mi koo dañee tafli ko mu xeex ak yow lu tax nga may tafli ku ne dégg nga ko dafa limu tafli te ko jàngal Alxuraan kon li maam yi liggéey doy na de teraanga jun bëgg mën nañu koo mënal léegi nag boo ko demee bëgg koo uti feneen fu dul foofa ñooña seen bopp mënu leen seen bopp dara ndax ñoom buñ bëggoon a dajale junney nit du am fulla dañ joxe paas danañ leen utal yére yuñ sol bala ñoo am ku leen tàcc bu demee ba gaa yi bala ñoo ñibbi dañ leen yeewi te bu mbir ma xawee ci sax gaa yi buñ présenté wu bañ gis leen rek daw nañ wallee gaa yi ñëw mën a toog 3 fan 4 fan feeg yow kenn du dem kon dama ne li ñu maam yi fàggul doy na sëkk boo ko dugalee ci wàllu politique dugal ci lu ca bokk rek mu yàqal la yàlla nañ ci yàlla musal moo tax buur ba ne xaalat mu ne innal muluka naka buur yi di politiciens yi
ida daqaloo bu ñu duggee qaryatan ci këru diine yi afsaduha mën nañ leen a yàqal de wa jaaloo danañu mujjal aisata ahliha ñu gënoon a tedd ca ñooñu foofa asilatan mu di way forox rek wa kazalika nako yoon toujours yafaru la ñu def toujours de nu may def wa indi naka man mursilatun aji yónnee laa ilayhim jëm ci ñoom bi hadiyatin ci kado fa naasiratun aji xool laa bi ma yar jox naka lay dellu seen musula ñu yónni ñu de bàyyil ma ut kado rek su fekkee nitu àdduna la dana ko jël bu fekkee tamit nitu diine la fokk danañu jëlee ci suñ caaxaan yóbbu nga si dëggam nga nañ yóbbu kado bi léegi nag lii lépp buur bi nag mu nekk conseil des ministres Moussa Njubli mi yóbbu woon leetar ba mi ngi toog di ko déglu fekkee na lépp te gaa yi yëguñ ko ñu déggul de li buur bi wax ak la ko gaa yi tont ak lépp dégg nañ ko gaa yam yónni tamit 200 nit la jël ku ñu tuddee Munfir moom moo jiite délégation moom la jox leetar bi moom buur bi léegi nag jël 200 xale yu góor boole ko 200 xale yu jigéen jël xale yu jigéen ya solal leen mbubbi góor ñu sol ay bëdi sol seeni ay jiin sol ay kap ne leen nag bu leen buur bi waxee rek bu ngeen di wax rek na ngeen xaw a dammal seen làmmiñ ba ngeen mel ni jigéen ñeen su ngeen ci bàyyee ko mu jël jigéen ñi tamit mu jël góor ña fuddan leen takkal leen ay jaaro takkal leen ay seen ci takk ay lam jël seen bopp ya ñu coiffé ko ñoom tamit mu sóoru ba mel ni tabaarakallaahu ay jigéen lañ fekk góor lañ mu ne yéen tamit bu ngeen di wax ak buur bi rek kaw leen a nasal seen yaram yi ba ngeen mel ni ay jigéen ñee tamit nañ ñagasal leen ba mel ni ay góor ngeen ñagasal leen seen kàddu ba ngeen mel ni ay góor ngeen fekk ay jigéen lañ fexe mi yëpp Moussa Njubli mi maanaam fekkee na ko mu jox leen lu mat 200 fas te góor ña 200 fas ci jigéen ña teg yi sax teg yi wurus la gaa yi war ca nag départ nañ Moussa Njubli mi topp na ko action bi bàyyiwul dara lépp mi ngi koy film ñu ngi jokko Souleymane départ nañ tey sàngam lañ yendu fii la ñuy fanaan ba mu des nag nga xam ne tey la ñuy war a yegg mu wax ko Souleymane ne ko gars yi dañ yegg tey te tamit fexe nii lañ nax jox na ko tamit ay wurus ay tene yoo xam ne kenn bënut ko parce que buur seen lépp pasine la dañ lay pasine rek mu ne ko nag fekkee na yonentu Yàlla dana xam naka la ñuy bënnee wurus wi jox na ko ga gars yi ñëw nañ Souleymane moom préparé 60 kilomètres yoo xam ne da koo def muy wurus maanaam safi 60 kilomètres ci wurus la leen lalal loolu mënuñ koo am mu génnee jinne yi ne leen yéen jinne yi génne leen seen doom yi ngeen tertul ma buur bi jinne yi ran njanaa yu ñëw ran nit ñi ñëw sayatin yi kenn ku ci nekk ni nga mënee rek nga feeñal ko mi ngi mel ni tey rek bu réew mi président bi waree am gan lépp loo xam ne moom la réew mi am danañ ko génnee ci tertu ci taxawaay ci liñ ci man lépp kenn ku ne aada ji nga man rek ña man leket yee ñëw ña man riite yee ñëw ña man xaw ma seen balambata yooyu ñëw bawul dara lépp rek loolu lépp baax na loolu lañ am kenn ku ne li nga mën nga andi ko Souleymane tamit li mu am lépp maanaam génne na ko mu tabax tamit ay étages yoo xam ne vert la foofu la gaa yi war a jaar bu doon léegi ñu ne jaal mooy boulevard bi gaa yi war a jaar pour mën a gis rafetaayu dëkk bi léegi nag gaa yi ñëw nañ bañ ñëwee ñoom daal liñ njëkk a def cadeau yooyu ñuy war a war fekk Souleymane ku lay pësin dafa bàyyi ay turu ay place yoo xam ne defuñ fa dara ci wurus lam bàyyi tamit moo tolloog cadeau yi ñu ko waroon a andil gaa yi ñëw dox ci boulevard bi gis ci ay digg-digg yoo xam ne amul wurus ñu déyante ne lii buñ ko joxee yonantu bi buñ ko joxee ñoom danañu xam ne li ñu dëgg dafa xeet ñaareel bi tamit place yi ñu jaarale ñu suñu ñoo fi jaar ci gis ne wurus yu manqué dañu fa ne ñoo ko sàcc nañ ko fi rempli ndax mu fees ñu far lañ jëloon lépp ñu far sotti ko foofa pour feesal place bi ñi muñ koo yeggale léegi Souleymane xamal leen ñi ñooy góor ñi ñeen jigéen lépp pexe la pasine yi buur bi def yëpp Souleymane xam ko mu des nag léegi wurus woowu nga xam ne bënn guñ ko lu ko war a bënn Souleymane woon na nit mënu koo bënn mu woo jinne yi mënuñ koo bënn mu woo saytaane yi mënuñ koo bënn ci la door a woo maanaam max ndax maanaam armée bi kenn ku ne ak sa liggéey max bàyyee koo foofa rek ñëw jël maanaam wurus di ko bënn ba turu bi fënd mu des nag ne ko dañ see war a nas wëñ mu ji woon nit ñi mënuñ see nas wëñ ya dafa sew jinne yi mënuñ ko saytaane yi mënuñ ko Souleymane woolu sax wi moo jël fexe ba jël wëñ ji maanaam nas ko ci biir ndax dafa jël wurus bi rek ak wëñ ji rek dugal ci rek mu xam ne lii la ci nam bënn nañ ko nag Souleymane keroog la laaj max loo bëgg a dundee mu ne dama bëgg dépense yomb ma rek te du ma sonn mu ne ko ñaanal naa la ko ci garab yi moo tax duñ génn garab yi ak janj yi luñ bëgg le fekk leen mu ne yow sax loo bëgg mu ne ko dépense rek na ma dépense yomb borom kër yu bëri naa am dépense rek su ko defee mu ne ko ñaanal naa la ko ci fruits yi muy fawaakih yi moo tax yow da ngay bay sa bool sa toolu banaana wala toolu pomme wala orange weñ wi ñëw njëkk la koo mos sax wi ñëw njëkk la koo mos te mënoo ci dara
su ko defee kon nag loolu leen Souleymane ñaanal gaa yi nag ndeysaan rus nañ nag jël nañ leetar ba wan nañ ko Souleymane jàng nañ ko ci kanamam gaa yi départ nañ ñu ngay ñibbi ak gàcce dem nañ ca buur ba wax nañ ko ne ko kii yonentu yàlla la mënuñoo xeex ak moom dooleem ji dafa rëy li fi sës kay mooy takkal sa bagage ñuy dem jébbalu ji léegi nag gaa yi bi ñu indee cadeau ba déglu li Souleymane wax ba nga war a yëg ne nitu diine kenn waru koo ngar lu Souleymane wax atumiduuna ni bi maali Souleymane ne fala maa jaa ba nga xam ne dikkal na ndaw la a Souleymane fala maa jaa bam dikkalee moom ndaw la Souleymane xaala sala Souleymane ne atumiduuna ni ndax da ngeen maa bëgg a tëbbu bi maalin ci alal man kenn mënu maa ngeer nitu diine laa fa maa aataani yàllaahu li ma yàlla jox xayrun moo gën mi maa aataakum ci li leen jox de bal li fi nekk antum yéen bi hadiyatukum seen cadeau bi tafarahu na ngeen yi bégee di ko ségrité faalihuma leen jël leen li ngeen am ngeen delloo ji ko man nitu diine laa kenn mënu maa ngeer kon nitu diine naka jekk bi àdduna yàqoogut kenn du ko ngeer saa yoo dajalee ñaqu jàmbur yi jox ko mu delloo la ko ni ñaqi baadolo la looloo waraloon gis nga ko xadir wala dul xar lay ne nguuram guréy ga ba mu demee fële ca gaa yi nekk ca yaajuuja ak maajuuja gaa yi ne ko dañoo bëggoon ñu nger la jox la alal ju bëri nga mën ñoo defal benn miir bu traversé fii luñ ko wax fahal naj'al laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sabdan ñu jàng suddan lu mu wax qaala maa makkanii fiihi rabbi xayrun li ma yàlla jox gën li ngeen ma bëgg a defal de bu ma dimbal leen ma rek fa aynuuni bi quwwa ul leen ay minebar daal su ngeen xëyee ñu pointé leen ngeen liggéey waaye bu ma kenn jox alal yonentu yàlla Muhammad nu mu def sallallahu alayhi wa sallam keroog ba aaya jële wàccee fa ataw an yudayifuhuma te mi ngi wàcc ci waa Antakiya ñooñu ñu wàccoon dee nañ bu yàgg ndax dañoo soxoroon siis mi ngi yem ci siise ñam ñu siise ko yonentu yàlla bi di Muusa ak Xadir bañ fa demee amuñu luñ lekk gaa yi ñëw te ñoom seen boole ci digg maanaam penc ma lañ koy teg waa dëkk ba yëpp génn ku sottal añ da nga yóbbu ci penc ma gaa yi yóbbu seen añ ya ñaari gan ñu ñëw nuyoo xaar ba ñuy maanaam teg ndaxam raxasu mi rek ñu ñëw ne ñun dañoo soxla ndoxam jàpp gaa yi nag ne leen may leen ñu gan ñi ñu añ ba pare ngeen door a ñëw loolu lañ leen tontu ndeysaanam nag Moussa mer ne ko yow comme fekkoon nga banque réew mi ngi bëgg a daanu yaa ko jubbanti laaj leen fay ñu mën cee jënd añ ndax yow fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqada fa aqaamahu qaala law shi'ta la taxasa alayhi ajran léegi nag kii tontu ko Xadir ne ko ñaanuma ko yàlla man ma ñaqal deretu wëlliyu yàlla nga ne naa fayatu du ma ko def xanaa xamoo ne lii ma def ni ma ko defal seen maam wëlliyu yàlla la yow yaa ngi ni ñaqaloon nga deretu yonentu yàlla ndax fayoon nañ la keroog ba nga demee ca Madiyana fekk fa doomi Suaybu ya amuñu fu ñu nandal nga nandal leen est-ce que fayoon nañ la mu ne ko déedéet mu ne ko ñaari ñoo yem ndax al ulamaa warasatul anbiyaa moo tax ñaqal deretu nitu yàlla wala ñaqal deretu yonentu lu ko ëpp garanta xamut bu ma laajati fayoon fay boo tax sax mu ne ko tey laay teqalikoo ak yàlla ray nga nit ma muñal la ko ray naa nit maanaam nga laaj ma ko ma muñal la ci aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin yàq naa gaal ak jàmbur nga ne ma axaraqtahaa li tuxriqa ahlahaa ma muñal la ko waaye keroog ba nga ne mën naa laaj fayoor ci deretu nitu yàlla tay laay teqalikoo yow qaala hada firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra moom mooma nag bi aay ji wàccee ngir histoire booba waa dëkk ba Antakiya dañoo sëf seen sa ci gëléem yu bëri def ci or ñu nañ dem ci yonent bi lu ñuy wuti ñu ne benn baa lañ bëgg mu jaay ñu ko fekk na yonent bi ci Madina ne ko dañoo fekk benn baa goo xam ne ci alquran dafay fekk ne suñ maam yeeg suñ bàyyi dañoo siisoon te loolu ak soxor la soo ko fi bàyyi ñu koy jàng bu péncam yàlla kenn duñu naw la woo dañoo bëgg baa boobu nga def ko muy tomb ci kaw indi beneen moromam rek teg ko ca abaw la alquran wax neen fa ataw rek su ko defee neen fa ataw rek an yu dayi foofu ñëw nañ pour ñu ganale leen waaye bul waxati fa abaw an yu dayi foofu loolu gàcc la ci ñun yonent bi ne leen jël leen seen wurus weeg lépp ngeen yóbbu ko man kenn mënu maa ngar wa maa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi aw ma droit di ko sens kon doomu soxna warul nangu kenn di ko ngar li ko yàlla defal jaarale ko ci maam yi kenn mënu ko jënd amul prix kon loolu la leen Souleymane wax moo tax mu ne fa la maa jaa ba nga xamee ne dikkal na ndaw la Souleymane xaala Souleymane ne atumiduuna ni ndax da ngeen maa bëgg a tëbbu bi maalin ci alal fa maa aataaniyal loo xam ne fa maa aatee loo xam ne jox na ma ko laahu yàlla xayrun moo gën mi maa aataa ko ci li ngeen dikkal ma amul solo bal li fi nekk antum yéen bi hadiyatikum ci seen kaddu yi tafraxu ne ngeen i sigirle dem leen mu teg ca lii ne irji dellul ilayhim jëm ci ñoom fala natiyannahum walaay dinañu dikkal leen bi junudin ciy soldaar laa qibala yoo xam ne déet kartan lahum di leen ñeexal bi ca soldaar ya wala nuxrijannahum walaay danañu génnee leen min haa ca dëkk boobu ñu dëkkoon asilata ñi di way torox waxum fekk mbir moomu ñoom saaxiruuna way xeebu lañ de
fee bi muy wax ci juróomi damir yëpp da koo def mbooloo waaye ba muy wax dellu gi pour ñi da koo def mufrat ne irja waxul irjaxu ndax dafa jël wax ji adressé ko Munfir mi nga xam ne moo jiite délégation ba ne ko jëlal leetar bi nga ñibbi xamalal sa buur bi la yóbbu ne ko ñëw mën a jébbalu si rek ñu ànd jaamu yàlla mi ñu bind bu waxtu julli jotee ñu julli bu loolu mënta am nag danaa ko andil force boo xam ne mënu koo dékku fu mën di jaar danaa ko alak moom ak gaayam yëpp danaa leen seeyal gaaya dem nañ wax nañ loolu buur bi buur baa ngay wàcc dara xewatul moo tax nitu diine bu gëmee boppam lépp fekk si ko état lay fekk si lu leen mën naa ñëw fekk si la waaye boo leen fekkee rek yàqule yonentu bi daana wax ne dee leen keral borom xam-xam yi feeg jaxasoohuñ ak nitu àdduna yi buñ jaxasoo nitu àdduna yi bàyyi leen ñoom ma xem yooyu yonentoo ko wax moo tax mu ne kon naa toog du ma dem fenn moo tax waaja nguur ga la muy rëy yëpp ma ngay ànd ak nguuram ga yëpp ñëw feel ko ci Souleymane mi nitu diine rek kay dëgg léegi nag Souleymane a ngi waajaa ngi ñëw fi mu déparé di ñëw Moussa Njublim ba tey mi ngi topp action bi xam naa kooku daal bu ko wal fajiri amoon dana baax lool de bàyyiwul benn action topp na ko lépp mu ngi ko topp ba dara desul waajaa ngay départ ak nguur ga ma ngay ñëw pour war a jébbalu si moom Balqiis départ na ña ngay ñëw Moussa Njublim mi ne ko amagum na ñaari fan ñetti fan bu mujj bi ñu war a yegg si rek mu wax ko booba nag daanaka defe nañ maanaam 20 kilomètres moo def pour ñu yegg Souleymane bis boobu nag lañ war a yegg Souleymane tamit bëgg gën a jommalaat buur bi ne leen gàngu naay gam doon toog laa bëgg ku ma ko andil fii ma toog bu ñëwee ma toog ko ma ne ko toog ci Souleymane am doole yàlla may na ko doole kan moo ma mën a andil gàngu naayu buur ba bu ñëwee ma mën ko see teg mu toog ci waaye bu ñëwee nag bu ma teg gàngu naay gi nañ ci changé tuuti yokku ci wàññi ci ndax bu ñëwee dana ko xamam déet lu waral loola Souleymane dañ koo wax ndaw saak na mu mel xelam nekk maanaam mu am xeneen pour maanaam takk ko ci waxi pour yokkee ko diine te ab yonantu comme mooy yonantoo xeet bi mooy bàyyi ñëpp ku mu bëgg rek yàlla may na ko jeex na léegi nag saytaane yi bëgg a yàq diggante ba ne ko ndaw si nga bëgg a takk déedéet du fi dal ndax gis nañ ne soxna si yaayam jinne la moom Balqiis yaayam jinne la baay ji nag nit la ñu gis ne bu ci Souleymane amee doom rek ñoom ci àdduna xel la ñuy dee buy Souleymane di génn àdduna doomam di yilif leen te ñi ci Souleymane bàyyi mënuñ leen a yilif ñi bañ nag sëy ba am ñu ne ko ndaw si yàllaa ko may chance wërsëg rek waaye xel mi ñor dof la Souleymane bëgg a egg nag xel mi ndax ñor naam ñor mu indi sées ba am lu mu ci yokk am lu mu ci wàññi war koo laaj ndax lii mooy sa sées bi wala déet beneen bi tamit ni gars yi di boo amee soxna su bees ni koy gars yi xaw ma ñoom nji xaxar lu ne danañ ko wax jinne yi tamit ne ko maanaam tànk yi comme weyi mbaam la tànk yi boo ko gisee comme tànki mbaam beneen bi ci tegu tamit ñu ne ko kawar yaramam wi yëpp dafa am kawar yaram wi yëpp dafa sax kawar ñett yi lañ ko bëgg a yàqal Souleymane pour bu mu takk ndaw waaye bi ko Souleymane vérifié benn rekk ci dëgg kawar bi yaram bi am na kawar waaye li ñu wax ne muusut ndaw si xamul dara du dëgg li ñu wax ne tamit weyi comme weyi mbaam la du dëgg looloo waral liñ ne Souleymane comme bëgg na takk ndaw si rek yàlla may na ko looloo taxal bi ndaw si ñëw bi mu ko tegalee marbu yi ne ko dox si mu toonee ndox la ci la yëkkati maanaam yére yi mu xaw a mel ni ku koy wax mu ne ko déedéet lii du ndox marbu rek la ci loolu tax mu mën a gis tànk ya looloo mën a am kon takk gaa tax mu mën a gis tànk ya wala nga ne ñaareel lu tax kon mën a gis tànk yi ci sariya am gis tànk jigéen tànkam awra bokkut ci woon ci ci sariya bi yonent yàlla Muhammad nag jigéen léppam awra la ba mooy xar-xaram ba ak set yéen ñaar yi rek nga ko mën a déggee moo tax gis na tànk ya ak yeel ya ñu vérifié lañ ko waxoon dara nekkul ci dëgg nag fi ñuy mujj ak fi ñu koy takkee danañ ci yegg moo tax xaala Souleymane ne yaa ayyuhal malaa'u yéen mbooloo mi ayukum anakumu ci yéen yaati nii moo may indil bi arshiha ci gàngu naayam ga qabla an yaatu ni njëkk ñi may dikkal muslimina di way jébbalu de ku ma indil gàngu naay ga xaala wax na ifritun kuy ma minal jinni ci jinne ya ne ana man aatika danaa andil la bihi ci moom qabla an taqum njëkk ngay jug min maqaamika sa taxawaay bii nga toog di xàtte wa inni naka man la qawiyun aji am kartan la alayhi ci indi sées ba aminun ku wóor la ba wursu duma ci sàcc dara kon ndeke li tax ñuy tànn nit war koo jox place moo xam njiit lu mu munti doon la moo xam assemblée la moo xam sénat bi la moo xam ministre la moo xam nga war a nekk gouverneur wala nga war a nekk maanaam nga war a nekk ambassade te ambassadeur yi nga nekk ci kenn ci ambassadeur wala nga nekk ilimaan wala chef de quartier maanaam ñaar rek la ñu tànnee mooy xam-xam ak njub moom la alquran wax xam-xam ak njub rek moo tax maanaam façon tànn ni député bu góor député bu jigéen parité l'islam xamu ko
l'islam dafa ne nañ seet su fekkee jigéen ñaar gën a dàq jàng gën a jub nañ ëpp ensemble bu ko góor ñi gënee def nañ leen tànn ñu ëpp ensemble waaye léeg-léeg xam nga ne benn góor génn jigéen fekk place boo xam ne jigéen ñaa man góor ña foofa léeg-léeg nga dem place boo xam ne góor ñaa fa man jigéen ña kon yàlla ci tànn ci alquran ñaar rek waa ji na nekk ko am compétence ñaareel bi tamit na nekk koo xam ne ku wér la du sàcc su fekkee nag tànn amoo ñaar ku boole ñaar ñii nga seet la place ba laaj bu place ba laajee njub donte waa ji xamut nga jël ko fa teg ko fa ndax problème bu xaalis la su fekkee place ba xam-xam la laaj donte waa ji jubut ñi gën ci xam-xamam mu ñuy lor tamit ci ak sàccam rek kenn ku ne ñu muñalee ko li mu muñal ñu ci la de moo tax li lay xamal ne ñaar ci la ñu tànnee alquran la ko wax gis nga yonte yàlla yusufa bi mu bëggee ñu tànn ko jox ko ministre bi yore affaire yi comme réew mi lu mu wax ij'alni ala xazaa'inil ardi lu tax mu ne inni hafizun alim ji nga tamit Samuel ba muy proposé gaaya buur ba di Taaluta lu mu leen wax inna allaha stafaahu alaykum wa zaadahu basatan fil ilmi wal jismi yonente yàlla Moussa ba koy doomu Shuayb ba di proposé pour baaji jàpp ko sàmm lu mu wax inna xayra man istajarta al qawiyul amin kii tamit bam ne ko mën naa laa andil sees bi lu mu ko wax wa inni alayhi la qawiyun amin kon ñaari rek la lislaam xam waaye góor ak jigéen loolu maanaam wax rek la du tànnunu lislaam bu góor ña gënee xam nañ fa gën a bëri bu jigéen ña gënee xam nañ fa gën a bëri waaye loolu du lislaam xam ko su ko defee nag mu ne ko fii nga toog di àttee bala nga fee jug rek mu indi la sees bi Suleymaan ne bëgg naa lu gën a gaaw loolu bëgg naa lu gën a gaaw loolu la wax rek léegi nag mu def na ku ko war a indi ci laay tëjee qaala wax na la dëkk nga xam ne indahu nekk na fa moon xel mun xam minal kitaabi ca téere ba dafa ëpp xam-xam am ismullahi al-azam wax na ne ana man aatika danaa andi la bii ca moom qabla an yartada nekk bay xeef tarfu ko sa cat bi yaa ngi nii xool sa bët yi bala ngaa xeef mu andi la ko léegi Suleymaan am doole falamma raaw ba nga xam ne gis na gàngu naay ga mustaqiran muy aji sax indahu fa moom qaala la wax ne haada lii min fadli rabbi mi ngi bàyyi ko ngëneel sama borom de li yëpp lu woon ngir mu nattu ma rek askuru ndax danaa sant am akufur wala ndax damay weddi wa man sakara képp koo xam ne sant na fa innama yaskuru daal dana sant ne si ñeel boppam wa man kafara képp ku weddi fa inna rabbi naka borom sama ganiyun aju xoomal la wali su ko sant karimun ku tedd la de foofa nag teg leen seen baaraam Suleymaan ne bëgg naa lu gën a gaaw loolu ñaari wax ñenn nga ne Suleymaan sax moo indil boppam gàngu naay ga dafa def mu'jiza du dara moo karaama lu li fi sës rek bëgg nañoo dem fi ñu dem tànk mënta dem oto amut boto amut avion amut kon li fi sës mooy def karaama wala nga def mu'jiza rek li nga jëriñu waaye feeg laneen mi ngi mën a am rek mu'jiza du ko jarati feeg laneen mën naa am rek karaama du ko jarati karaama du wut lu ñu togg ba mu ñor ñu toog di ko xaar déedéet dañu dem ba xam ne lii moo fi sës rek loola ñëw feeñ fekk borom sàkkuwut ko sax maam Khalifa ne gaaya ko am sax duñ ko nangoo feeñal dañuy nekk gàcce ci ñoom comme ni góor gu am régal di ko doon feeñal ni ñu amee gàcce fal kasfu qad qiila haydul awliyaay fama tamilu dëhran lahu ahlul inaayaati léegi nag lii moo fa ñu ne kon Suleymaan nag tamit moo andi gàngu naay ga ndax mbooleem nitam ñoom moo ca gën a bëri xam-xam ndax kon indahu ilmun minal kitaab kon Suleymaan la loolu la ñenn ñi ne déedéet benn waa joo xam ne Aasif ibnu Barxiya lañ koy wax ca nitam ñi la woon yàlla xamaloon na ko ismullaahil azam moo ne ko yaa ngi nii sa bët baa ngi nii bala ngaa xëf rek mën di la gàngu naay gi léegi turu yàlla foor na de waaye jàng turu yàlla wi mu jàngoon fukki baat rek la bu jëlee ci Aïcha mu ne ñaari baat la yaa hayyu yaa qayyuum la jàngoon rek ne yow yàlla jox ma gàngu naay gi mu ñëw mu ne nii rek gàngu naay gi taxaw ci kanam Suleymaan ñenn ñene boo demee ci imaamu Suhri yu mu ne fukki baat la jàngoon yaa ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahan wahidan laa ilaha illa anta itini bi arshiha fukki baat yi rek la jàng rek gàngu naay ga taxaw ci kanamam waaye yow mi may déglu boo ko jàngoon kaasam ndox bi sama nga jot li ma ko doo ko mën a andi li ko waral baat yi itam newoon ma nga fa waaye ñun ñoo newul fañ newoon comme fi ñu newoon newuñu fa nag baat yi di ñëw di ñu fekk si taa ñaan yu bëri dañuy tax lii rek la waxoon ñëw waaye waat naa ci yàlla boo ko waxoon dara du ñëw mooy tur wi wér na waaye yow mi koy wax yaa wérut léeg-léeg nga jël ak xaatim jox ko waaju xam lasraar lool mu xool ko ne tur wi damm de baax na de waaye yow mi koy sikar yaa damm doo gis dara kon teg leen seen baaraam foofu ci yaa damm ba suba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fii Moussa Ndiouboulé mi dafay liggéeyam sol mbubboom journaliste wane ne journaliste bu defee liggéeyam dëgg di joxe xibaar yoo xam ne wér na te wóor te du nangu tamit kenn ngar ko pour jënd ko liggéey bu rëy mën na koo liggéey ci am réewam ba tax na tey Suleymaan ak tey Balqiis ak fi mu mujj lépp liggéeyu benn journaliste bu ñu tuddee Hudhud la ba tax tey mu joxe résultat bu mel nii
ndaw si ànd naag gàngooram ga war nañ ñëw ngir jébbalu si Suleymaan ne kan moo may indil gàngu naay gi mu daan toog balaa ñëw su ñëwee ma entré ko mu toog ci léegi nag kuy li nga xam ne moo jiite jinne yëpp ne ko mën naa ko fii nga toog di àtte ci suba gi bala ngaa wàcc rek ma indi la gàngu naay gi Suleymaan ne bëgg naa lu gën a gaaw loola léegi nag ku ñuy tuddee Asiful Barxiya yàlla xamaloon na ko ismullaahil azam doonte sax ismullaahil asgar amut mooma nag mu ne ko mën ngaa xool bala ngaa xëf rek ma indil la gàngu naay gi mu doon toog muy tekki ne turu yàlla lu mënul amut sa baat yooya mu jàngoon fukki baat la boo demee ci imaamu Suuri loolu la gëm Aysatu ne déedéet ñaari baat rek la jàngoon muy xayul xëyum waaye yow boo ko jàngoon fu mu ne nii kaasam ndox bi jege la même pas 1 mètre da ngay wax jot li ma ko li ko waral li ñu jàng la mu jàng ba def li mu def fi mu newoon ma nga fa waaye ñi koy jàng ñoo nekkul fi ñu newoon moo tax léeg-léeg nga am turu yàlla yore xaatim bu mag ñu seet ko murabbax wala musallas fekk damut nga sikkar ko doo gis dara parce que yow mi koy sikkar yaa damu kon bu tur damut te yow mi koy sikkar damu su boobaa doo mën a am maanaam résultat kon waa ji sikkar na turu yàlla yu mu nekk lu wér moom mi ko doon sikkar ne wér lam ci doon wut tamit lépp yàlla defal na ko ci ndaw si nag ñëw na ndeysaanam Suleymaan nag entré ko ci kaw séesam bi mu daan toog laaj ko ne ko ndax sées bi melu na sa sées bi noonu la ko laajee mu ne ko daanaka moom la su ko waxoon ne ko ndax duwul sa sées bi waaw rek la koy wax ne ko moom la waaye ni nga ko laajee ci tës bi moom tamit mu tontoo ko noonu ci tës bi ñu déggee ci tamit ne ànd ak ku baax lu mënta maye amul Moussa Njubuli mii def liggéeyam mu rafet dana bokk ci rab yi dugg aljaana ëllëg dañuy wax ne fukki rab ak benn ànd nañoo fukki nit ñu baax ak benn ba tax na ñooña bu yowmal xiyaamee yàlla dañ leen dugal aljana kon loolu luñ ci jàngee yow muy nit boo àndee nit ku baax nangu mbaa xam nga mu lay digal lu baax nga di ko def mu lay tere lu bon nga koy bàyyi ngeen ànd ca boo lëggee tamit aljana rek ndax yonent bi nee na almaru maa man ahabba ashaabul kahfi seen xaj booba toppoon leen alquran tudd ko bu yowmal xiyaamee dana dugg aljana benn xaj boobu rek nag moo si dugg aljana Cheikh na Tijaani wax na ko ñaareel bi tamit Useyru maamam mooma mu waroon doon def tukkee moomaag la ca xew ba yàlla xëy rey mbaam mi dekkil ko gannaaw bi mu dundee lu mat téeméeri at bi mu dee ba mat téeméeri at mbaam mooma dana dem aljana gis nga ko tamit Suleymaan nag xorondong yi mu doon wax ak muy Saaxiyatu mu dem woo mboro bi xorondong yi ne indi leen seen addiye ñu feral yonentu yàlla bi booba xorondong dana dem maanaam aljana naka noonu tamit yonent bi mbaamam ne ñu daan tuddee Yaafuur ak Usayru ñooñu tamit bu yowmal qiyaam boo lëggee ñooñu dana jël dugg aljana noona nga koy toppee ba ci hudhud bi ànd ak Suleymaan soo lëggee moom tamit dana dugg aljana kon ànd ak ku baax te jéem a baaxee ca baaxam ga lu mënta may amut waaye soo àndee ku baax nag te jéemoo baaxam ca baaxam ga tamit du la jariñ dara baax mënta passé nekk yonentu yàlla te ñaari yonentu yu nii seen soxna ya safara la ñuy dem alquran wax na ko benn yonentu bi mooy Noox soxnaam safara lay dem di Waailatu beneen yonentu bi mooy maanaam Luut danañ ko jàng ci soxnaam bu safara lay dem alquran wax na ko mi ngi tudd Waahilatu lu ko waral dañoo ànd ak ku baax te jéemu ñoo baax ca baaxam nga mbaax mënta passé bi yonentu te yonentu jur na doom muy Kanaan di Noox moom mooma tamit dooloo jéemutu topp baax ak baayam nga boo liggéey day dem safara kon lu ku baax bu la juree ak loo ko jege-jege te jéemoo baax ca baaxam nga bu yowmal qiyaama du leen jëriñ dara yonentu baa ngi nii am na ñoo xam ne moom ak baayam ñu bokk benn ndey ak baay Abu Jahli nag la ci aju alquran wàccee na saar di ko tëkku ci safara kon jege amul njariñ mbaax rek maanaam moo am njariñ ca wàllu woowa kon nag maanaam Suleymaan a ngoog ak Balqiis yegsi na nag Suleymaan a nga koy laaj mbiram gàngu naay geek bu ca bàyyeekoo nag Suleymaan dafa tabaxoon ay étages yoo xam ne verre la bu ñu ñëw pour mën ko ci entrer comme rek ku am buur bu lay gane si lépp loo am ci lu rafet loo ko mën a wan da nga ko def yebal na jinne yi nag
tabaarakallaa ñu tabaxal ay étages yoo xam ne vert la fi mu koy entré buur yi lu ñu xam foo am sa moromam buur mu lay gane si loo koy lalal tapis rouge mu ñëw war cee jaar moom passé na loola tapis vert moom la ko lalal boo xam ne wurus la ndox mi nekk ci suuf ay jën di ci daw bu doon léegi daal xaw naa niroo maanaam man li ñu tuddee maanaam aquarium loolu la niru maanaam mu ne ko nag dox si waa ji foog ne ndeysaanam ndox la mu yëkkati yére yi commencé wax mu ne ko déedéet delloowal sa yére yi te xam ne fii ngay dox vert la loolu nag bi ñu fi doon jàngee ñetti xibaar yi ñu ko jox pour mën ko cee xam bi ci njëkk mooy dañ ko waxoon ne ko ndaw si dox la kalam mi ñorut maanaam yeewuwul loolu tax mu woon di gàngunaay gi waaye nag bi ñu ko laajee ne ko ndax lii melul ni sa gàngunaay mu ne ko daanaka moom la ci la xamee ne xel mi ñor na ñenn ñi tamit nan ko ne ko tànk yi daal comme dafa mel ni yooyu mbaam loolu la xaw a niru di ko saboté noonu lañ ko wëndee mu ne ko mu xool tànk ya ñu ne ko tamit yaram bi dafa sax kawar te booba xam nañ ne Souleymane bëgg na ko boole ci soxna yi te booba jinne yaa ngi fiir ndax soxna kii di Balqis yaayam jinne la te kon bu ko Souleymane takkee rek su boobaa mën na koo jox secret jinne yi su fi amee doom jooje mooy mujj yilif leen comme ni leen Souleymane yilifee ñoom ñi dee ci ak baadolo loolu lañ doon daw nag waaye liñ doon daw ba tax ñu joxe ñetti xibaar yooyu dara ñaari wéru benn bi rek moo wér léeg-léeg ci nga gis ni takk soxna ñëw gaaye wu jiyaag gaaye di ko tooñ li la mel ak dafa mel nii lu la gën a koy dégg kon loolu lu fi yàgg la soxna yi yàlla moo leen moo ñaale ak fiir bu doon kenn di mucc ci fiir soxnaay Seydina Muhammad yi mucc ci te Aïchatu bi nga xam ne tabaarakallaahu soxna si yonent bi la daana wax ne yonent bi amoon na fukki soxna ak benn mais ñoom ñëpp ki ma ci gën a fiire mooy Xadijatu mi nga xam ne maa ngi moom sax bokkuñu wujjee ndax bi ko yonent bi takk fekk na Xadijatu génn àdduna fu yonent bi toog rek di nettali mbaax ak Xadijatu loolu nag mujj daal mel ni lu xaw a fatta Aïcha mu ne ko daal màgget moo xam ne bi mu ci jot ak am na ñaari jëkkër man mi nga takk ma ci xalal bu ndaw foo toll naan Xadijatu yonent bi nag ne ko yàlla joxul ma ko gën bi ma ñëpp yëddee moo ma gën bi ma ñëpp timit wanee gannaaw moo ma jox alalam doom yi ma yàlla wërsëgal juróom-ñaari bant lañ juróom-benn yëpp moo leen meññ kon yàlla joxul ma ko gën Aïcha nee na keroog nag laa mujj a wax ak yonent bi ci wàllu Xadija buy wax daal su ma mënee toog noppi su ma ko mënul ma jug maanaam wan ko gannaaw nga déggee ci ne soxna yi danañ fiire ba fiire seen wujj woo xam ne génn na àdduna léegi-léegi ñu koy fiire fekk seen fiiraange ga jeexut seen xol seddut ca ñu mujj di wane fiiraange ga ak wujjee ga ci ay doomam yu mu bàyyi gannaaw di leen xatal ca kër ga di leen sonal li may wax yéen a ma ko gën a xam moo tax kaala mu ne Souleymane wax na ne nakkiroo na ngeen soppi lahaa ñeel ko arsuha gàngunaayam ga nangur ñu xool affaire bi ndax moom dana jindeeku am takuru ndax dana nekk mi ne lifini fi nga xam ne laa yetaluuna duñ jindeeku de falamma jaat ba nga xamee ne dikk na moom ndaw ta kii la waxeef na ko ci wàllu Souleymane ne ko ahakasa ndax melut ni arsu bi sa gàngunaay gi kaalat mu ne ka annahu daanaka moom de huwa moom la ndaw saay wax ba tey ne wuti naa joxeef nañu al ilmu xam-xam bu wér ci kenn nag yàlla ci ak wér ak nubuwatu Souleymane gi min qabliha njëkk a indi sama gàngunaay gi fii fi mu jaar ak wut mu jaar fa ak man ci laa xam ne kii yonentu yàlla piir la kon wakku naa nekk na ñun muslimine di way wommatu ànd ak Souleymane de ñenn ñene wa uuti naa joxeef nañu ñun Souleymane al ilmu xam-xam bu wér min qabliha njëkk ndaw si ñëw maanaam di ma seet si wakku naa fen nekkoon nañ muslimina di way wommatu jëm ci yàlla njëkk muy ñëw kon lii mu ñëw di ñu ci wuy si dafa ñu see fekkoon ñu dañoo jël tamit di delloo ko ci Souleymane ñu delloo ko ca Balqis nag ci lay gën a rafet kon Souleymane a ngoog foofu la mu jëg Balqis li ci def nag Souleymane tabax na ay étage vert lalal na ko maanaam tapis vert jël ndox def ko ci suuf jën yi di ci daw ndaw si nag war a ñëw Souleymane teg gàngunaay nga ca kanam pour war koo xool pour mën a seet ñetti xibaar yiñ ko wax benn bi wér na ne wérut te mooy xel luñ wax ne ñorut kon ñor na ndax gàngunaay bi xàmmee na ko mu des nag la liñ na ko tànk yi daal yooyu comme yooyu mbaam la ñaareel bi tamit kawar gi yaram yi dafa sax kawar ba fees yegg si na ndaw si yegg si na xëy la waxeef na laa ñeel ndaw si ne ko duxuli tàbbil asarha téegam weer mi fala maa raatu ba nga xamee ne gis na ko xasibatu njort na ko lujjatan muy lëgg muy ndox wa kasafat wuññi na an saaqeha ci ñaari feeram ya kaala Souleymane nekk ca kanamam toog sa gàngunaay ga ne ko innahu naka moom sarafun téeg la rek
mu maradun muñ rafaxal min qawaarira ci weer waaye du wut liñ ko foog de dugal nga yegsi maa ngi lay entré yegsil qaala ndaw sa jommi na ba wax ne rabbi yow suma borom inni naka man zalamtu tooñ naa nafsi sama bopp wa aslamtu jébbalu naa bis ni ki tey maa Suleymaan ànd ak Suleymaan lillaahi ñaan yàlla rabbil aalamiin kay borom mbindee fi de lii la mujj wax kon fii la Suleymaan mu jëg moom fii si ni la alquran yem borom xam-xam yi nag continué nañ ci di gëstu ba ne Suleymaan takk na ndaw si waaye lu ci mun di am laajoon na ko ne ko dama bëgg nga ut jëkkër ndaw si moom ëppale woon na boppam nit ñëpp da ba jàpp ne daal amul genn góor gu ko war a mën a denc Suleymaan nag xamal ko ne ko jëkkër dugg ci néegam sëy chariatul islaamiyya moo ko digle ak jaamu yàlla la comme ni nga tuubee nii tuub gi ni nekkee ak jaamu yàlla pour bokk ci la nag ndaw si door a nangu léegi nag du nangoo ñii def na ñaari wax dañ ne Suleymaan da koo may benn buur bu ñu tuddee Tuba dañ ci yegg ci alquran tudd na ko moo jiite woon buñ daan ñenn ñe ne déedéet Suleymaan moo ko may boppam am na ci jenn doom ji ñu tuddee Daawuda baayam la ko tuddee avant Suleymaan di génn àdduna ci la doom jooje génn àdduna moo ko njëkk a génn àdduna waaye Suleymaan nag buñ gisee ndaw si kawar gi bëri loolu xaw na ko si pour maanaam def ko soxna mu ne foog danañu wat kawar gi mu laaj nit ñi seen xam-xam lan moo mën a teqale ndaw si ak kawar gi nekk ci yaramam nit ñi ñoom seen xam-xam ci ñu yem mooy lan set ne ko mën nañ koo wat ndaw si ne ko dina juddoo ba léegi sama yaram wi weñ mosu koo laal kenn du ma wat mu laaj maanaam jinne yi amuñ ci xam-xam ci la mujj laaj shayatin yi ñu jox ko benn defal ko benn produit bu ñu tuddee nuuratu mu nekk loo xam ne boo ko diwee ci yaramam yi rek maanaam kawar ga ruus loolu lañ ko mujj diwal kawar ga ruus mu mujj bokk ci soxnaay yonentu yàlla Suleymaan yi waaye Suleymaan nag da koo bàyyi mu delluwaat réewam fële ca Yaman ca Saba yi Suleymaan def ko takk te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube